kawe na lool ci ñun nag macha allah waaye nag xam naa ne li ñu desee bariwul 9 minutes moo ñu desee dañ lay bàyyi rek nga tàggoo waale ci importance bi nga xam ne moom la ixlaas am ak fawaid yi. waaw moom njariñ yi moom foo ko natt weesu na ko. dëgg la. parce que fii ñu nekk muy àddina indiwuñ fi suñ bopp. suñ borom moo ñu fi indi. te li tax mu indi ñu fi. duñ ko matal mukk te ixlaas gunge wuñ. dëgg la. kon mel na ni kon. moom lañ wut si. kilifa gi Cheikh Moussa Touré dafay wax ne. dañoo bàkkaaree ci kaw. wàcc suuf ngir tuub. nee na ku tuub si nag di bàkkaaraat. waaw ku tuub si di bàkkaaraat. nee na kooku bu ñibbee dana am gàcce. wallaay wallaay waaw kon fan la ñuy jaar ba set wecc ci bàkkaar. loolu ixlaas moo ñu ciy dimbali. parce que bàkkaar yi gën a neex a mucc. tey moo sonal ñu bari sax. dëgg la. te fekk ne yooyu gën a neex a mucc mooy bàkkaar boo xam ne boo ca nekkee ñëpp xam ne yaa ngi ci. mooy bu feeñ ba nit ñi mën koo gis. wax lu dul dëgg. dëgg la. sàcc. wor wala yu doy waar yooyu rek nga xam ne ku ci nekk rek ñëpp gis ko. yooyu neex naa mucc lool ku dogu rek. parce que cër yi koy def yow la ko yàlla dénk. waaw boo dogoo rek. mën nañoo daan. waaye yi gën a naqaree mucc nag mooy yi xol di def. te yooyu li fekk xolam koy def rek. waaw yàlla moom du dugal sa xol ixlaas mu. waaw rëy ca la bokk. yooyu day gën a garaaw moom. waaw rëy ca la bokk mbirum xol moom daa garaaw. dafa naqaree faj. te li may faral def mooy jàngoroy xol ak jàngoroy yaram bokkuñu. parce que jàngoroy yaram day ànd ak métit. dëgg la. kon faaw nga faji ko ndax métit bi dañ. waaye jàngoroy xol day ànd ak bànneex. bànneex boo xam ne feebar la ko yóbbee nag. waaw feebar moo la ko yóbbee mais bu fekkoon wér nga rek. fi ne rëy moom musiba la parce que yonent bi moo ne laa yadxulu janna man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min kibrin pépp rëy ku mu nekk sa xol doo dugg àjjana. kon boobu gën a garaaw jàngoro yi. waaw yi ñuy faji moom mënulaa rey sax far. waaw parce que ku yaakaar ne jàngoro yee rey. yow sa tawhid day rot. yàllaay kii rey. waaw kon jàngoro yi nga xam ne mënta rey. bu fekkee bu la dalee nga faju ji sàkkaa jàngoro yi nga xam ne bu la dalee doo dugg àjjana ngërëmal yàlla du la xeeñ. rëy ca la bokk. kañaan ca la bokk. gisal ca la bokk. bokkaal yàlla ca la bokk. li koy dindi nag mooy moxlisiin googu sellal googu moo koy dindi. mooy garabam. képp nag. moo tax boo seetloo cheikhul murabbi loolu ko tax a jóg. te bu ñu nee wuti leen sëriñ. li nga wuti mooy ku la sellal. moom la Sëñ Tuubaa jàngale ci nëx joog ci masaalig ak ci magaalig ak ba ci surtout oqal bu kaaw bi naan yam xoo anil xal bi rey naan xat yu dani suu maxawal ma xasali an sa bi najaasaat. nee na sëriñ su ma tee sëriñ ñi ngay jëlee sa yére fuur ko ba mu set ba tilim ci dagaase wu. nee na noonu lay def xolu taalibeem. ndeysaan li taxoon mu ne daa am ni ilal xatti nasihatun lil wara. kasa nasihatun googu mooy laabire gi. laabire nag bi ci ëpp doole. mooy defar xolu nit ki. waaw moo tax ba mu tasee daaray njàngum kese. ci la samp daaray tarbiya nag mooy gannaaw boo jàngale nit ki ba mu yeewu. nga yar ko li sëñ Fallou waxoon ne maam Cerno Birahim ndaamal daaru daf ñoo jàngal bañ ña ar. mu yar ñu bañ ña nër. mu yee ñu bañ ña dara. gis nga ñett yi mooy lépp. waaw jàngal la ba nga ne ar mooy li ci téere yi nga xam ko. ñu yar la ba nga yaru ba nga ni nër. yaru googu nag sa digganteeg nit ñi la. waaye sa digganteeg sa borom la sa digganteeg sa borom nag mooy lan mooy sellal gi biir ak biti su ko defee cheikhul murabbi lii lañ koy doyee. waaw ci ay barab yu bari am fu mu wax ci masaalik ne wa man yurid salaaxal amali fal yarkan li awliya al kumali. bu fekkee bëgg nga say jëf sell. nee na jéngal jëm ci wàlliw yi nga xam ne dañoo mat sëkk biir ak biti. ndax ñoom fañ jaar ba defaru rek ba seen lépp di yàlla kase rek boo leen jegee ci yoon woowu lañ lay teg bu yàggee it foofee rek nga jëm. macha allah waaw ku mel ni sëñ Bay Jaxate bari na ci am na woy woo xam ne daanaka yàlla la ko tuddee sëñ Moussa Ka am na fu mu naan xamal ni yàlla mat a jëm ku jëm ci moom mat a jëm jëmal ci yàlla mbaa nga jëm ci ku la biir ni ca la jëm. waaw te ñooñu Sëñ Tuubaa leen defar. waaw waxaat feneen ne murit dëgg yombul nga yombay nga wax ne murit laa te doo murit. mu ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga far jeex mu réer rek murit. gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit sax te kat du murit. waaw kon mu ne am na fu mu ne sax wurus lu sellul bokku ca xaalis lu weexul bokku ca bàmba lu baaxul bokku ca nañ bàyyi fo jullit du fo. waaw kon nag liñ ciy jëlee daal mooy suñ pas-pas di sellal rek. waaw fexe ba suñ lépp daal kenn bañ a tax ndare suñ borom subhaanahu wa taala wax naa sànq bayit bi suñ ta wax ci masaalik ne murit bi nga xam ne dëggal na ak muridam te murit mooy koo xam ne fam namm mooy ci boromam. Cheikh Moussa daan wax naan fépp fu waay xëy namm rek di muridu loola. waaw waaye nag muridullaahi mooy ki namm jëm ci boromam kooku nag lépp lu mu jëf a ko wax rek kenn du tax ku dul boromam. waaw ñu ngi lay sant bu baax nag soxna Jamila di daanalee foofu émission bi subulu salaam ni nga ko waxee rek yàlla ne subulu salaam ci ñëpp rek te tàmbalee ko ci yow ak ñun ñëpp rek ba dajeeg jàmm jooju nga xam ne daanaka moom la ñuy wut si. ok jërë ngeen jëf di tàgguwaale sama jëwriñ ju baax ji itam. sant nañ bu baax Serigne Djiby Séye yàlla na sunu